غير ضيف أتى بالبسر والمدد أهلا وسهلا وترحيبا بلا عدد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم mbokk yi ginnaaw bi ñu sant yàlla julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñoo ngi leen nuyu fas yéene dikk ak yéen tey ci naafila bis bi guddik ñaar fukkeel bi ak benn ku ca julli ñeenti rakka bu ne Fatiha ak qul huwallahu ahad ñaar fukki yoon mel na ni ku moomoon àdduna ak li ci biir dundale ko ci yoonu yàlla mel na ni ku jàng tawreet ak injiil ak zabuur ak furqaan te buy génn àdduna daana mel ni bis ba mu juddoo ci ñàkk bakkaar. assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuh. غير ضيف أتى بالبسر والمدد أهلا وسهلا وترحيبا بلا عدد